moo xew. C'est que xam nga politique gu Afrique dafa nekk loo xam ne dafa immature ñi koy def dañu immature ñi lay déglu am na ci ñoo xam tamit dañu immature dañu nekk ay partisans yi nga xam ne boo ci waxee rek dafa am fu ñu lay catégoriser am fu ñu lay féete te wax dëgg yàlla wax dëgg rek moo ñuy tax a jóg. léegi bëgg naa ci wax mais non du ma ci wax xamul tax mën naa ci wax mais am na lu ma ci gis loo xam ne ay ree la ma def quoi ay ree dama ci gis loo xam ne ay ree la ma def mais damay wax naan fàtte xaju fi parce que am na loo xam ne pour gis nga nit ki soxlawul ngay jàng yenn jàng yu rëy yooyu il faut uniquement avoir benn bon sens pour comprendre what's going on. am na loo xam ne moom la ñuy woowee c'est de la propagande loolu la ñuy wax military science ak political science. gis nga ñaar yooyu boo ko maîtriser lépp ay ree dalay jàpp. da ngeen fi fàtte ki waxoon lii nee na je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. da ngeen a fàtte loolu qu'est-ce que cela veut dire indi waatal loolu nga teg ko sa kanam nga xool ko xoolal loolu indi ko rek nga teg ko sa kanam nga xool tu verras que y a la propagande ci lépp loo xam ni foofu rek laa yem du ma ci sori foofu rek laa yem mais li may wax rek am na loo xam ni military science et political science boo ko comprendre adduna bi loo fi gisati rek tu pourras comprendre. fan yële waxoon naa ko ci ginnaaw biñ jàppee Assane Diouf ne woon naa leen bu sa dëkkandoo di lakkale jógal nga wallu ko ndax bu lakkalee ba jeex mën na dem ba topp la parce que fii injustice c'est injustice la no matter what nul n'est à l'abri je pèse bien mes mots nul n'est à l'abri de l'injustice. man am na loo xam ne bu ma ko bañul tey muy nekk injustice suba sama doom mën na koo bañ ñu dugal ko ci kaso bi te fekk waroon naa koo bañ wara doomu jàmbur nee naa leen nul n'est à l'abri nul n'est à l'abri. est-ce que dégg ngeen est-ce que dama ne nul n'est à l'abri de l'injustice. dama ne nul n'est à l'abri. dama ne je pèse bien mes mots nul n'est à l'abri. gis nga injustice xamul kii saagaak xamul ku dul saaga xamul ku yaru xamul ku réew xamul boroom xam-xam xamul ku xamul dara xamul kenn. injustice la ki saaga la ñu jàpp ndax ñëpp gis fi ñi injustice la kenn waxul. léegi ñëw nañ ci ki nga xam ne dafa yaru ñëpp àdduna bi yëpp boola ni dafa yaru. dama neel ne nul n'est à l'abri. bu ñuy xeex dara na ñëpp jóg ñu xeexandoo ko bul ne sama waajee rek mooy lakkale. the grass is green in the other side and it can be green on my side too sometime. so dama ne nul n'est à l'abri. léegi ma wax leen tuuti ci propagande ak military science. comment tuer l'image d'une personne. loolu c'est psychologique. loolu dañ koy jàng école parce que boo xoolee gouvernement yëpp a koy am gouvernement yëpp ko am ñëpp manipulation de la masse. comment tuer how to assassinate somebody's image. nit nan ngay yàqee image am loolu dañ koy jàng nan ngay def ba détruire image am nan ngay def ba defar sa image nan ngay def comment manipuler une masse. ñooñu ay borom xam-xam lañ yoo xam dañuy toog tëju ci néeg di liggéey ci loolu rek. léegi keroog dama tëdd bay xaaja guddi rek jël sama téléphone mais jékki-jékki web yi nekk ci kii bi internet bi fépp fu ma dugg problème boobu laa fay gis. viol bépp website nag bépp site internet viol ma ne non attends ma dem xool heure yi ñoom ñëpp ñoo bokk même heure bi ñu ko dugal rek ma ree daal ne ëpp kaa am na. parce que loolu la ñuy wax une propagande. da ngeen di préparer benn coup ñëpp pareendoo bërët ñu ñëppay dugalandoo. ma xool gars yi kenn rawanteewu ci 5 minutes te en général bu kaa musoon a am da ngay jékki-jékki gis ko ci benn internet di gis ko ci benn site nga lire ko après ci toog dem 30 minutes 45 minutes gisaat ko ci beneen site yi fii noonu la ñuy def dañuy copier. damay tey Diaspora 221 day dugal benn affaire ma lire ko ci moom dem jël ko dugal ko sama site dem Instagram gis ko fa dem kii mais bii dama ne la à la minute ça a fait le tour du net à la minute
rek ma tëb rek ree daal ne ëpp propagande am na lu xewati ma woo sam benn copain waxu ko mi naan ma non ma ne ko xoolal schéma bi niñ ko désigné niñ ko demee maanaam dañ ko programme ñëpp ko dugalandoo ci même heure bi rek ma ree that's what they call propaganda that's what they call politique that's what they call military science boo xam ni it's not combat c'est pas physical léegi lii ngeen gis ni ça va au-delà sunu lii jeexagul de lii c'est une guerre boo xam ne déclaré nañ ko guerre la de mais li may wax rek mooy c'est aberrant c'est triste bu ñu demee bay jël suñu justice di ko utiliser di ko instrumentaliser ci yenn yi quoi. li may wax rek mooy c'est aberrant c'est triste bu ñu demee bay jël suñu justice di ko utiliser di ko instrumentaliser ci yenn yi quoi. loolu rek moo ciy metti te damay wax rek saa su ne man je suis un partisan de personne je suis un sympathisant je ne suis pas un partisan de personne faraluma kenn mais dafa nekk loo xam ne comme li ma wax rek boo gisee nel nen a ngi parce que nul n'est à l'abri parce que bu ñu demee ba la magistrature suprême taxaw ci télé bi naan ragaluma cela veut dire que ni il a peur tàppe dëgg mooy doxalee noonu képp ku am xam-xam war nga doon gaynde war nga doon guerrier yërmande ngay doon ci jàmm ñi doo jàpp sa waa dëkk di leen toroxal jàpp jigéen ñi di tëj ci kaso yi jàpp xale yu góor yi di leen dóor non loolu la ñuy xaar ci yéen magistrature suprême of course que ni doo ragal si tu as la gendarmerie la police BIP GIGN l'armée toutes les forces de l'ordre nga yor ko of course que ni doo ragal te ma wax leen dëgg tàppe dëgg saa su ne parce que loolu it's a allusion of a conclusion saa su ne boo xoolee sax nit buy wax ngay lire body language am ngay lire the body language son langage corporel tu sauras que ni kii tapet la parce que tapet saa su ne moo gëm ci boppam que ni moom tapet la mais foog mu gëmloo nit ñi ne du tapet moo tax saa su ne du koy exprimer min ko mbëroodi man du ma ragal man guerrier laa non boo dee guerrier boo jarul nga koy wax nee naa la boo doonee guerrier dëgg yërmande ngay doom ci jàmm ñi guerrier du dóor jigéen du saaga xale du maanaam gaynde ngay song mais doo song ay sa waa dëkk yoo xam yow yaa ngi police yaa ngi yëpp jàpp ay jigéen bu ñu waxee sax nga jàpp leen tëj ay jigéen xale bu ndaw nga jàpp leen tëj non seulement nit ñi ñu lekk ñu naan non seulement chômage bi yokku na pas de autosuffisance alimentaire mbënd mi noppi nañ de pour l'instant mais xaar leen saison de pluie day commencé waat mbënd mi ñëwaat mu nekk une éternelle répétition éternel recommencement ñu waxaat mbënd mi téléthon ñi dafa laat partagé mu jàllaat gis ngeen problème pétrole yow bu dee guerrier dëgg mais demal ci tubaab bi nga xam ne moo ñëw wañaar sa loxo xoj la di jël sa ooru sabodala di ko yóbbu te xamoo fu mu jaar guerrier ci loolu lañ koy yaakaaree sa pétrole sa bois sa bois bi nga xam ne moo nekk bois veine bi nga xam ne moo nekk Casamance chinois yi di ko jaarale noonu di ko jël di yóbbu ñun foofu la ñuy wax guerrier maanaam boo dee guerrier da nga naan sama dëkk premier mais guerrier boo xam ne sa dëkk amul ndox mu naan amu leen ceeb boo leen lekk nga naan guerrier laa min ko mbëroodi